خلقي الله يوم آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مثل الغمامة أنزل سريرة تقيه حر وقيس للهجر حبيب. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة الخاتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما سامني الدهر طيبا واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بعارض كان أو خلطا بطاح بها سيب من اليم أو سيل من العرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل على المختار من مدار والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا
خير الخلق كلهم ووالدنا أهلنا وجيرتنا وكلنا سيد للعفو مفتقر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقد أتيت ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبغي ولا يزال مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه xam nga olof bi dañuy wax ni li yëngu lépp li ko yëngal moo ko ëpp doole wala li ko yëngal ko moo ko ëpp doole mu ne waaye yëngu yëpp nag yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko yëngal waaye nag li yéeru mooy da koo yëngale bi sakina mooy dal ci dal la ko yëngal xam nga kon loolu déggit la kon bu ko defee ñu bàyyee mbokk mi nag incha allah kenn laay minute yu néew rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu ngi leen di balu àq ñu ngi leen di baal àq ñu ngi leen di ndokkeel ci jotaay bi ak jotaay yi ko jiitu yëpp di ñaan yàlla yiw bi mu ëmb yàlla nañ ko yàlla dugalal ci suñu compte kilifa mu fees ba laawal ak ñun ñëpp su ko defee du nuyu responsable yëpp Baye Seer ñu ngi lay nuyu Baye Taale ñu ngi lay nuyu Baye Modou ñu ngi lay nuyu ngeen yóbbaale mag yi nekk ci gox bi yëpp te bokk ci daayira bi wala safoo daayira bi di rafetlu seen toogaay seen jëmm rafet na suñu biir lool yàlla na yàgg te ànd ak sago yàlla na yàgg te ànd ak sago te nit nag wala fi dañ ne du nàmp meew di dem fële nag di fa géex bi nekka meew moom naan rek dafay mën a géex te kon li nu jàng ci daayira bi Serigne Moustapha jàngal nu ko fu nu dem rek noonu lañ ko fay daree bu dee jaamu yàlla Serigne Moustapha fexe na ba njaboot maanaam tënkutul boppam ci julleek woor dem jàkka ja mais day fexe ba lam ko Serigne Moustapha ni ko woon yàlla booy dem ci maanaam rakkaay yi intéressé wu ko sooy ñëw def si rakkaay yi day xool foo jóge ak boo sërmalee foo jëm kon nag mbokk yi wallahi lu ñuy waxati amut bi gis ngeen Serigne Moustapha prouvé na moom prouvé na nan ko ñaanal yàlla te jàppale ko ndax fa mu jëm bu yeggee bu gëstoo gis ko sëñ Moustapha nan ko sotle ana waxuma nan ko xeexle dama ne nan ko sotle xam nga naka lañ koy sotlee mooy jotaay yi nan yëg ni waa Moustarchidine génn nanu la ñuy jëmmal na yëg ni waa Moustarchidine joxe nanu li ñuy tëral nan yëg ni waa Moustarchidine respecté nañ ko gis nga lii bu amee sëñ Moustapha xelam dal gis nga li wax ak ay maamam dina ko def incha allah li wax ay kilifaam maam Cheikh dina ko def bu soobee yàlla la ci def nag du moom li wax ak noonu maanaam ñun ñii li wax ak sëñ Moustapha ñoo ci def ndax dinañ ko def kon nag nit ñëpp fagaruwaat gis nga lii nii am nii nan fexe ba muy dakk bu ko wootee na ko ñëpp def man xam naa ne jamono bi ñu toll nii foofu fu nu wootee ñëpp ñëw ndax
li xol yi yëg moo tax ak situation bi ñu toll mais boobu situation nag moo fi nekkoon démb moo fi nekk ëllëg yàlla yàlla defal lu jàmm defal ko suñu kilifa yàlla aar ko suturaal ko musal ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen jéggal ma ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk yi xam naa ñu may ñaari minute rek ñu tëj daje bi ñu julli incha allah ko defee ñu gërëm Oustaz gërëm Moussa ci kàddu yi nga xam ni jottali nañ ko njaboot yi yal na yàlla defal ñu dégg ak topp yal na yàlla def nooy suñu muuru kilifa moom it ñu muurloo ko defee rek xam naa kàddu yi duñ ci teg lenn ndax jàpp naa ne mboolem luñ waroon wax rek wax nañ lépp li des kay mooy ñu jóg dem taxaw liggéey te dañu bëgg li nag su gàmm gu jàllee tamit day am ay programme yoo xam ne day am comme nii ko defee ñu jéem di daje nii su localité bi yëgaat boppam yëgaat dundinam ci localité bi ba xam ni mboolem li nga xam ne ñu ngi koy taxaw di ko war a liggéey ci daayira bi ñu liggéey ñoo ngi jégalu ñëpp di leen baal wax di jàng Faatiha jàng Fàllaxe ak Naas ak salaatul Faatiha ñu def ko addi suñu sëriñ suñu Cheikh Mouhamed Moustapha Sy dugal ci aajo yi yëpp ak programme yi jublu yëpp ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla defal ñu ci sutura def ci yiw bu kenn xamul nu mu toll salaamaaleykum wa rahmatulah